xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. pôle judiciaire financier bi daan nay traité lu toll ci 91 dossiers ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy taxawal waaw maanaam lu toll ci 91 dossiers kon daal ñoom ñi nag daan nañ koy jot a càmbar. ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD pôle judiciaire financier ginnaaw bi ñu ko taxawalee nag daan nañ ci jàpp gun lu toll ci 162 personnes. maanaam téeméer nit ak juróom-benn fa ak ñaar nit daan nañ leen ci jàpp liñ ci sisiragul nag toll na ci 2,5 milliards francs CFA ñoom ñi ne daal daan nañ koy encaissé maanaam daal koy nangu ci loo xam ne nag mooy ay caution laak yu ni mel ba tey procureur de la république bi El Hadj Abdoulaye Sylla moom moo xamle information bu ni mel kon daal ñu jàppagul ni 91 dossiers traité nañ ko te 91 dossiers yooyee 2,5 milliards francs CFA. encaissé gun nañ ko ci moo xam ay caution yu ñu fay la ñokk wala xaalis boo xam ne dañu ko saisi man dañ koo nangu ba tey bokk na ci loolee moom procureur bi moom moo def boobu lépp annonce sur 191 dossiers nag 87 yi moom la ñu jébbal li nga xam ni moo di parquet financier bi ci loolu kon ñu xam ne rek dossier Farba Ngom mën na bokk ci 91 dossiers yi nga xam ni dañuy wax ni traité nañ ko parce que dossier Farba Ngom aussi daf bokk ci dossier boo xam ni dañoo wax ni ay nit yu bari ñoom ñoo ci laale mu toll ci lu toll ci 125 milliards de francs CFA maanaam téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom ci suñu xaalis réew téeméer ci ay milliards du xaalis bu bari de du xaalis bu tuuti de laa bëgg wax téeméer la ci ay milliards ak ñaar fukk ak juróom loolu yi doon xaalis boo xam ni moom lañ wax ni dafa am Farba Ngom ak ñeneen ñoo xam ne laale nañ ci tey jii la ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom ngir mën a wéyal boobu lépp enquête kon à tout moment mën nañ dégg ni yoon wooru na Farba Ngom wala yoon teg na ko loxo ci mbir moomee nga xam ni moom lañ koy tudd mu nekk nag mbir moo xam ni mbirum ay milliards la nekk mbir mu doy waar mbir mu sensible parce que ay milliards aussi ñu wax bay tudd 125 milliards maanaam du somme bu ndaw somme la boo xam ni lu baree bari la te lim mën a def daa bari parce que nag 125 milliards moom mën naa fàttu turu yu baree bari 125 milliards. ci présidence daan nañuy def ab communiqué de di weddi ay wax yoo xam ne nag dañoo dégg ci suba ba léegi nit ñi di ko wax ñoom nag nee nañ depuis daal ay heures yu yàgg ba tey ñu ngi jot ay information yuy wax ni kii nga xam ni moo di soxna chef d'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye di madame Absa Faye dafa am doom nee na ñu ngi jot information yu mel noonu de. nee na ñu ngi koy gis ci ay quelques sites en ligne ak ay quelques réseaux sociaux sites en ligne yooyu nag ñun mën nañ ci tudd Seneweb ndax bokk nañ ci njëkk fësal xibaar boobu ñoom nag nee nañ madame la première dame mi ngi ci jàmm bu baax a baax te it deful nag benn admission ci benn hôpital ak ci benn motif bu mu mën a doon moom daal amul dara lu ko jot loo xam ne def na benn admission ci benn hôpital nag. kon nag ñoom ñu ngi ciy teg daan ñoo ngi invité maanaam ñu ngi woo média yi ak askan wi maanaam ñu jël seeni ay responsabilité te gën a bàyyi xel di vérifier information yi nga xam ne ñu ngi koy jot balaa ñu koy tasaare ngir nag loolu yi day waral ñu bañ day dugg ci vie privée doomu jàmbur ji nit walla sax ñuy xawi suturee nit maanaam nga xam mooy victime bi daal ñu koy tooñ wala ñuy dugg ci li nga xam ne moo di vie privée ministre conseil porte-parole de la présidence de la république moom moo ko def loolu nag dafay waral rek ñu mën cee taxaw def ci ab jàngat muy désinformation bi nga xam ni moom la ñuy wax tout le temps wala intox yi nga xam ni moom la ñuy wax tout le temps c'est-à-dire sénégalais ñun dañoo tàmm bu ñu toogee lu yàgg gisuñu nit rek wala dégguñu nit bu ñu laajee dinañ jéem a am ci moom ay information même bu dee du dëgg dinañ créer benn mbir parce que la question qu'on doit poser mooy fan la information bi jóge kan moo njëkk a joxe information bi ak lan moo tax mu joxe information bi ak lan moo nekk intention c'est-à-dire lii benn kilifa di wax ci réew mi moom bi muy xewee dañoo war a laaj de quoi s'agit-il maanaam lan moo xew de quoi s'agit-il lan moo xew su ñu xamee lan moo xew ba pare nag ñu ne où se trouve l'intérêt général maanaam intérêt yi nit ñi fan la tasee ci moom la mbir ndax wax dëgg yàlla xëy joxe nouvelle
mais soxna président dafa am bant dafa am doom loolu nouvelle bu neex la waaye ndax loolu yi dafa am intérêt général ci réew mi maanaam ndax dafa amal intérêt waa réew mi même bu dee soxna président am doom nag information bu neex la wax dëgg yàlla mais ndax am nañ ci intérêt bu war a tax sax ñu xëy nit di falsifier ay information yu mel noonu di ko joxe donc li ñu war a laaj mooy lan moo xew ki def lii lan la ci jublu ana lan moo tax mu def ko loolu yi dañ ko war a laaj buñ laajee loolu pare nañu laaj lan moo xew ci boobu leen mbir ndax li ñu wax dëgg la wala dëgg suñ paree ñu laaj ci lan moo ci suñu intérêt ñun ñëpp wala sax lan moo ci intérêt ki nga xam ne moo ko wax jàpp naa ni information bu ñëw dañ ko war a traiter rigoureusement c'est-à-dire traiter ko ci façon boo xam ni yow mi koy génnee da ngay am ay preuves yu leer nañ nga xam yow mi kan li ngay wax soit ki la koy wax dafay nekk koo xam mu doy la mu am ci ay preuves yow mi journaliste bi nga doon ko mën a jàllale mu leer na ne ki kat du waxantu ay waxam moom leer na waaye for naa ci weewu nag wala for naa ci weewu bëy rek daal di bind nit diw ba pare li gën a garaaw mooy dañoo joxe fi nga xam ni bërëb ba nga xam ne nee nañ fa la amee bant loolu yi bokk na ci li ci gën a doy waar maanaam di waxal nit lu dul dëgg waaye yemoo ci dem sax ba joxe bërëb ni fa la mbir ma amee moo tax nit ñu bari sànq nañ leen ci lu mel nii ci désinformation ak intox am na ñoo xam ni presque seen liggéey loolu képp la maanaam kër yi ay site wala kër yi ay groupe de presse ngir di joxe ay information yoo xam ne wérul parfois dañ koy def parce que ay nit ñoo ko sàkku ci ñoom maa ngi fàttaliku Idrissa Seck ba mu koy waxee après élection yi digganteem ak Ablaye Wade c'était en 2012 muy nettali bi nga xamee ne am na jafe-jafe ak Ablaye Wade ñu créé ay journaux yu bëree bëri ay Il est Midi ak yu bëree bëri mu ni boobu ñooñu li nekkoon seen métier mooy bu ñu xëyee suba ba ngoon naka la ñuy def bay dal ci kaw Idrissa Seck c'est-à-dire mu nekk ay nit yoo xam ne da ngay joxe information jëmale ko ci ñoom di nekk ci loo xam ne information yow mi koy joxe xam nga ni du dëgg mais parfois même kiy consommer information bi xam na ni li nga ko jox nii pour mu consommer ko du dëgg mais arrangé na ko mu ni comme information la buñ ma jox te arrangé na ma leer na ma ni lii nii kat du dëgg wala amul wala am naa moyen pour vérifier ko mais naa ko gën a jàllale mu gën a jàll awma ci benn responsabilité parce que diw moo ko wax te diw mii ko wax mën naa jël responsabilité même bu dee man xam naa ni du dëgg de même bu dee ni man xam naa ni du dëgg mais ma xam ni du dëgg ma ñàkk xam ni du dëgg yépp comme am na koo xam ni joxe na information bi rek man naa ko jël ma jàllale nga xam ni yow sax xëy na yow mi koy jàllale yaa ko ci gën a xam dara mais da laa arrangé donc nag loolu mbir la mu doy waar moo xam ni dafa xew jamono ji ci suñu réseaux sociaux yi parce que information nekkul mbir moo xam ne lu ndaw la yow mi koy joxe normalement war nga vérifier information ba xam dëgg la mën nga am information mu nekk dëgg ba pare mu leer la yow information bi dëgg la nga mën koo génnee te doo ko génnee parce que da ngay xool information bu génnee ban impact lay am maanaam un vrai journaliste war na fexe ba muy génnee information pare sax mu natt ci boppam bu waree génne information ci yaay jàmbur man information bu daloon ci sama kaw yaay est-ce que dinaa ko génne bu waree daal génne information ci rakku jàmbur man bu daloon ci sama kaw rek est-ce que dinaa ko génne c'est-à-dire natt degré d'information bi ba pare fan la toll natt bu ko génnee ban impact lay def ci nit ki nga xam ne génne nga sax information ci moom comme buñ koy faral di def ci li nga xam ne mbirum société la ñeel ak yooyu xam bu dee loo xam ni ça concerne les Sénégalais wala l'État nga xam ni moom même bu dee scandale la bu mu mën a doon les Sénégalais dañ ko war a yëg parce que seen alal la wala seen moomeel la mais parfois même dañuy dugg ci vie privée jàmbur yi di génne information yoo xam ni xëy na ka ñuy génne ci moom information nit ñi xam ko wala mu ñàkk koo xam amul leen njariñ waaye sax dañ ci boole lor doomi jàmbur donc moo tax képp koo xam journaliste nga nekk ci métier bi da nga war a bàyyi xel information yi ngay génnee xool bu ko génnewee ban impact lay def ci ki nga génnee information mais même ci ñu koy déglu donc loolu lu am solo loolu laa ne woon naa ko wax ci boobu leen mbir di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf